أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام ala wahiya asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi am di jàmm yi mbokk yi safoo Jama TV seen mbokk seen wëlër seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen bii di Jama TV ci seen émission bi ñu baaxu am par guddi àjjuma mu tudd xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaan sunu ay bakkan commencé suñuy wax ak suñu jëf ci turu yàlla di sant sunu borom subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee di julli di sëlmal ci sangob mbindeef yi di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar loolu yépp nag góor ak jigéen mag ak ndaw kum ci mën a doon fu ci waay mën a nekk ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol ñoo ngi nuyu xalifa généraux yi ci biir réew mi fu ci xalifa nekk rek ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di nuyoot kilifa aada yi di nuyu borom kër gi muy Seydi Wuri Ba ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal sunu borom yàlla subhanahu wa taala dolli ko taxaw zahiran wa batinan jamono yi ñoo ngi ci lan ci weer wu ñuy wax safar ndeysaan muy weeru màgg weer woo xam ni ndeysaan weer wu yéeme weer wu doy waar weer yu ndeysaan li ci daje bari na waaye jamono yi li dëgmal te yëngal jamono yëngal fu bari ndeysaan muy Tuuba màggalu Tuuba ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo bëgg a màggali yal na leen yàlla yombalal paas yal na leen yàlla yóbbu ci jàmm delloo si leen ci jàmm borom màggal gi nag muy Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu ndeysaan moo wootee lan la wootee bëgg ku ko sant la yàlla nee na parce que moom dafay sant sunu borom subhanahu wa taala parce que yàlla daf ko dimbali te sunu borom comme moo wax ci alquran ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mu ne wala in zakartum la azidannakum dafa waat maa ngi waat ni bu ngeen ma santee ma dolli leen xéwal ba tax na ñaan gi cëpp doole mooy sant Cheikh Ahmadou Bamba ndeysaan sunu borom mi ko jàppale ba musal ko ci noon yi ba pexey noon yi mujjul sotti ndax ñoom seen pexewoon ci moom muy faat ko jël bakkanam waaye sunu boroom subhanahu wa taala muy leen doole léegi muccal gi ko sunu boroom subhanahu wa taala muccal nag moom Ahmadu ci lay sant boroom bi ci ni ko sunu boroom musale mu woote nag ni damay wootem ndimbal ndax sant gi ma bëgg sant yàlla lottu naa ci tuuti naa ci li mu laaj mënuma ko léegi ma bëgg nag yéen julliti yàlla yi ngeen ñëw sant la ma boroom bi subhanahu wa taala parce que mënuma ko fay Ahmadu di wax ni waxuma sax li ma defal sama diggante ak noon yi mais def gi ma def may nit rek mënuma ci fay yàlla mu jóge fa def ma may jullit bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax sama yéene sama bëgg-bëgg
ni mu toll ci xol bi làmmañ bi mënu ko tudd mais cër yi mënu ko jëfee. kon daal cant gi nga xam ne amel naa ko borom bi daal damay ñaan julliti ñu ñëw rek jàppale ma rek santale ma sunu borom subhanahu wa taala. Cheikh Ahmad Bamba ndeysaan radiyallahu anhu lan loolu la woote mu ne ku ko sant la yàlla. moom Cheikh Ahmad Bamba nag mu nekkan góor gu ragal yàlla, nekkan ko nangoo jaamu yàlla. jóge ci ñaari waajur yu foor yu tedd, waajuram wu góor mi ngi tuddoon Maam Mor Anta Sali Mbàkke, nekkan jàngalekatu alquran. waajuram wu jigéen tuddoon soxna Mariama Busa, moom it nekkan jigéen ju sell, jigéen ju nangoo jaamu yàlla, jigéen ju ragalan yàlla, jigéen ju nangoon na jëfee ndigalal boroom këram. ba tax na ci loolu sax ak nangu gi nangoo jaamu yàlla moom soxna Mariama Busa di waajur ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu dem na ban koy kullu yàlla naa ko jaara. ci kaw jaara jooju li ko waralan mooy ñu wax ni guddi gi naafila googu mu daan naafila daan ci jàng alquran, ñu ne foo ko fekk rek mu lal sijaadaam di naafila ak di jàng alquran. ci lan dem ba naa ko jaariyatullaahi mooy ki dëkk ak yàlla, mooy xam ki nga xam ne saa su ne musul teqalikoo ak yàlla, jamono bu ne, waxtu wu ne, bis bu ne, weer wu ne, at mu ne mi ngi taqoo ak boroomam rek di jaamu yàlla. moo tax ñu demoon ba tudde ko jaariyatullaahi. loolu indil soxna ji ñuy wax naa soxna jaara, parce que baatu jaara arab la, muy dëkkaale. kon Cheikh Ahmad Bamba gis nga ñi ko meññ ndeysaan waajuram wu góor jàngalekatu alxuraan la woon muy Maam Mor Anta Sali, waajuram wu jigéen doonoon jigéen ju sell ju nangoon a jàng alxuraan. ñu ni moom soxna jaara bi ñu ko muuree di ko jox Maam Mor Anta Sali ci la wax ni comme que sunu boroom de subhanahu wa taala moo ni yonent moom jeex na ci asamaan dutul wàccati, parce que yonent bi gën ñépp li manqué woon ci ay jikko jël na ko jox ko Seydina Muhammad ba nga xam ne yonent dutul wàccati, muy xaatimi nabiina wa imaamul mursalin. maam soxna jaara muy wax de mu ni tali yàlla wax du deñ, xam naa mënatuma fi am doom ju nekk yonent, waaye dinaa fi dinaa fi jur, dinaa fi am doom ju ñépp xam, dinaa fi am doom joo xam ni dina nekk nitu yàlla piir, du nekk yonent waaye di nekk waliyu nitu yàlla piir. ba tax na moom maam soxna jaara mu nangu rekk ci boroom këram, déggal ko di jëfe ay ndigalam. lépp lu mu yaakaar ni bu ko defee rekk am lu neex boroom këram ma nga ca. ci ñi netti li am na ñu indi ni Maam Mor Anta Sali mus na bëgg kafe, xelam nekk ci kafe,
mu ni soxna si de café laa bëgg. soxna si war a defar café te matt amul. jamono yooyu gas amul. te munul jox ngànt boroom këram ni ko matt amu fi këri nit amu fi. ci li nu wax ñu ni gaal gi mu jëleen daan ca def ay yére mooy li ñu wax valise. léegi la valise xew mais mag ñu bu jëkk gaal la daan am. gaal ga la dem dajji ko ñëw taal ci defar ci café jox boroom këram ngir dabu bànneexam. ci li nu wax ñu ni néegu sàkket la boroom këram aman. mus na guddi muy taw ci sàkket bi am lu ci yëngutu di bëgg a daanu. nee na sëriñ bi ni ko kat demal ci ginnaaw nga téel ma defar fit. bi mu demee ci ginnaaw nee na di ko téel ndox mi gën a bari. ci jëfe ndigal ñu ni maam soxna jaara bàyyiwul fa mu jàpp rek la jàpp téye ci biti te ndox maa ngi wàcc ci kawam. te sëriñ bi moom fatu na dugg ci néegam jàpp na ni maam soxna jaara dellu na ba bët set mu gis ko ci taw bi. mu ne ko lu waral li mu ne ko yaa ma waxan téel te waxu bàyyil moo tax sañu ma bàyyi tànk dégguma sa ndigal. pour wax la soxna su nangoon a déggal borom këram la moo tax sunu borom subhanahu wa taala fay ko Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu. moom Seex Ahmad Bamba moomu nag mu ngi gane àddina ci Zahir 1853 ci Mbàkke Bawal. moom Seex Ahmad Bamba mi ngi gane àddina ci Zahir 1853 ndeysaan mu dal di jàng ba njàngam mat. mu nekk ci njàngam ndeysaan ba njàngam mat fànnu xam-xam bu nekk nag jàng na ko moom Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu. ku bëggan xam-xam la. moo tax ku jàpp ni murit dafa war a doon kuy sàggane diina xamoo Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu. ku jàpp ni murit dafa war a doon koo xam ne warul respecté heure julli wala warul respecté woor sino warul nekk ku sell wallaay xamoo li xew. Seex Ahmad Bamba boo demee ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan yi ma ngi fay bind mu ni waxtu yi bul ko neenal dee ci naafila. xam nga ki lay naafila loo koy boo du la tere farata. xam nga gis nga bu ñuy waxtaanee Seex Ahmad Bamba radiyallaahu anhu du caagi nag dafa naaw ci asamaan si wala daal def nangam ci géej gi déedéet jikko yu baax yi mu jëf moom la ni nettali pour nit ki mën ci roy. ndax nettali karaama bariwul njariñ. fekk na ci nu kafe lu tàng mu demu ko naan ko jaal na ci taal buy tàkk yooyu déedéet loolu jëriñul jullit bi dara. jullit bi li koy jëriñ wala murit bi nga wax ko ki mu amal affaire kan la. moom Seex Ahmad Bamba mooy wax ni Masaaliku ni wax miril awqaata bin nawaafili baxdal faraa'idi bila taxaafuli.
allahu akbar ndeysaan diglu maam borom Tuubaa nee na wax miri na nga dundal al awqaata waxtu yi bi nawaafili ak i naafila kon boo defee say farata ba pare mu ni del naafila mu ne baxdal faraidi après bi nga defee say farata ba pare mu ne falaa taxaafuli bul musa sàggan bul musa fawee sa dund sa temps bi bul ko passé ci lu amul njëriñ kon kooku naka lay teree julli naka lay teree woor kooku naka lay diglee ni nit dafa war a sax cigarette nga gis lu waay neex rek nit ci Bàmba ji la bokk déedéet yaa ngi tuumaal Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu mais gis nga lam ca teg wa hakasa bi sawmi wal awraadi kan naka noonot na nga ci woor boole koog di zikr fu la fekk del julli ci yonent bi del def ay istighfar del yor sa kursi wax laa ilaha illallah Cheikh Ahmad Bamba loolu la déglee ci loolu la nekk nit ba am li mu am waaye mbokk yi xam nga ñëw nekk fi naan yéeg na ci kaw picc mi naaw dem na première asamaan def julli na ci géej gi loolu amul njariñ murid bi li ko amal njariñ mooy ndigal yi Cheikh Ahmad Bamba digle nga sax ci te Cheikh Ahmad Bamba lu baax la digle muy jaamu yàlla ndax xamakale naa waxtu yu organiser ko ba ci naafila bu la benn heure raw ki wax loolu kooku sell la bëgg tey sell dégg nga moom Cheikh Ahmad Bamba moomu ñuy wax nag moo judd 1853 ki Mbàkke Bawal ci ñaari waajur yu foor nag mais tukki bi nga xam ne tukki woon na ko mi ngi nekk le 5 septembre 1895 ndeysaan mu tukki ngir lan sauver diineem tukki ngir lan bu ñibbisee nit ñi jariñu ñun tukki bi def na ndax mi ngi dem bi muy dem 1895 la waaye mi ngi ñibbisi le 11 novembre 1902 kon man nga ni tukki bi 7 ans la am na ñu ni sax 8 ans mais diggante 7 ans ak 8 ans la ndax 1895 la dem mais bi muy ñibbisi mi ngi nekk 1902 mu liggéey fa lu rëy moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu nekkan koo xam ni ku bëggan xam-xam la ku bëggan xam-xam la moom Cheikh Ahmad Bamba te newoon na ne xam-xam yépp bi ci gën mooy xam-xamul tawxiid mooy xam-xam bi lay jàngal yàlla mu ne ginnaaw bi nga xamee jàngee xam-xamul tawxiid ba xam dëgg-dëgg sunu borom subhanahu wa taala ba nga xam ni doo ko bokkaale doo yamale yàlla ak dara ba tax loolu tax ba li ndigal yàlla yi digal di nga ca nekk sa kemtulaayu kàttan ba tax tawxiid boobu boo ci nekkee li yàlla yi tere kenn du la ca séen moo tax mu ne xam-xam bi gën ci xam yi mooy tawxiid pour wax la rek beneen affaire la moom Cheikh Ahmad Bamba
mooy wax ci téeram boobu de wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi mu ne wa afdalu li gën al ulumi ci xam-xam bil itlaaqi bi nga xam-xam bi nga xam ne boyal nanu ko tawxiidu rabbina kennal ki nga xam ni moonu moom kon dafa wax ni nit ki na jàng xam-xamu tawxiid parce que xam-xamu tawxiid moo lay jàngal nga xam sunu borom subhanahu wa taala te xam-xamu tawxiid moo lay dugal ci ragal yàlla mooy tax yàlla doo ko yamaleeg dara ci jaamu ci melokaan ci lu mën a leen la ci bëgg ci gëm ci topp yàlla doo ko ci yamaleeg dara ndax xam-xamu tawxiid boobu moo la koy gën moo tax Seex Ahmadu Bamba ne xam-xam bi ci gën mooy xam-xamu tawxiid mu ne waa ba'duhu après bi nga amee sax xam-xamu tawxiid ba pare tafsiru quraan yi firi alquraan parce que alquraan kalaamullah lettre la boo xam ni sunu boroom subhanahu wa taala moo la ko yónnee te war nga jàng ba xam li nekk ci lettre bi lan la mu ne ginnaaw bi nga amee tawxiid ba sa xol fees dell ak leeru yàlla sa xol fees dell nga xam ni sunu boroom subhanahu wa taala moo la moom keneen moomu la ku dul yàlla bu yàlla diglee keneen digle nga lànk la keneen digle dem topp li yàlla digle loolu tawxiid la koy may mu ni boo demee ba am leeru tawxiid fees dell mu ne nga jàng tafsiru alquran nag alquran ji lan lay wax te alquran ñépp xam na ni digle ci nekk ak tere ak tëkku ak dige mooy li ci nekk digle dafay digle def leen dafay tere bàyyi leen dafay tëkkoo boo ko defee de su ma la jàppee dafay dige mooy soo ko defee lu baax lii ma la digal soo ko defee di nga ci gañe ay loi mooy ay texte boo defee lii la lay jural boo defee lii la lay jural moo tax te loolu nag pour nga xam ko il faut nga def tafsiru alquran mu ne sumal xadiisu xaalahu daymaani ci masaalikul jinaan gis nga abyaat yooyu Seex Ahmadu Bamba ni mu ko tegalee wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baxduhu tafsiru lil qur'aani summa al xadiisu qaala lahu daymaani xoolal ni mu tegalee ndeysaan kenn du Seex Ahmadu Bamba moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naa sëriñ bi daan tere kuy firi alxuraan déedéet da nga daan dégg ñu koy wax léeg-léeg ñu naan nee na fu ñu koy firee jan na soldat yi weñ di daw loolu Seex Ahmadu Bamba du ko wax li mu wax leer na mooy lii mu bind ni ci téere bi di Masaalikul Jinaan boo demee ci passe 9 di nga ko fa gis parce que alxuraan bu ñu la ko firilul atay ci nekk nan nga ko mën a xamee dégg nga Seex Ahmadu Bamba nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy tawxiid mais après tawxiid tafsiru alquran après tafsir nag xadis muy xadis di waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam desa moom Seex Ahmadu Bamba moomu nekkan ko ama nag yeneen sëriñ yim fi nekkandoolan di ay mbokkam di ay nawleem mu xaritoo woon ak ñoom nekk ak ñoom benn
ci la doon waxee ni tariqa yépp te yàlla sunu boroom subhanahu wa taala la jom moo xam muridis moo xam tijaan moo xam xaadir moo xam laayeen moo xam tariqa bu mën a doon mu ne ñoom ñëpp rek ci yàlla sunu boroom subhanahu wa taala fa la jom kon Cheikh Ahmad Bamba xaajalewul kon boo demee kii naan jàkkay tijaan jàkkay murit si na jàkkay laayeen wala duma may sama doom ab xaadir wala sama doom duma ko may kudul murit déggul waxu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu parce que moom pour wane ni ñoom ñëpp benn lan ñoo ngi ci tool bi dañoo bëgg mu set tool bi gaaw rek loola waral kenn ku nekk am benn côté boo aw tariqa yi pour wax la mi ngi mel ni benn kër ñu jël boolu añ teg ci digg ëtt bi kenn ku nekk génne sa néeg ñëw dugal sa loxo loolu mooy tariqa yi ñoom ñëpp ci yàlla leen jom boolu añ bi mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala tariqa yi mooy kenn ku nekk sa néeg ba nga jóge néeg bi ki jóge gauche ki jóge droite ki jóge penku ki jóge sawu comme ça waaye ñoom ñëpp ci bool bi la ñuy ñëw loolu kat mooy tariqa yi te mag ñi dañu ko defan pour ñage ko diine ji mag ñi bi ñu def tariqa dañu ko defan pour ñage ko diine ji bu ko defee boo duggul ci tariqa bi dugg ci benn tariqa nee na waaye yépp a yem boo ci jàpp rek ñépp ay góor yàlla lan ko jàpp rek ci loxoom mu wommat la ba jébbal la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama Cheikh Ahmad Bamba moo ko wax ci téeram boobu di Masaalikul Jinaan ci page 20 nee na fa kullu wirdin yuridil murida li xadratillahi walam yaxiida sawaun intama ila aljaylaani aw intama li ahmad attijaani déggal Cheikh Ahmad Bamba ndeysaan non mag ñi mbokk mi doy na waar xam nga xale yi ñoo xamul ak ñenn ñi dul dara di xàjjale moo tax mama Abdou Aziz Sy Dabakh dan na ko wax mu ni boo jëlee sa loxo jox ko nit ni ko asalaamaaleykum mu téye ko di la laaj yow tijaan nga war a yow murit nga war a yow laaj xaadir nga war a laaj nee na rocc sa loxo te xam ni mu kooku di la laaj loolu saytaane rajim la ndax wax bi Cheikh Ahmad Bamba wax boo ko déggee xam ne xajalewul woon mus na ma dal Rosso Sénégal ma nuyu benn nit comme li maam Abdou wax mu may laaj fan nga bokk ma ne ko mais yow est-ce que loolu amal na la njariñ mu ne comme man jullit laa mu ne waaw noo xam naa ni jullit nga kay waaye fan nga kiit ma ne ko ma wax la ni place laa bokk mën na la bañ a amal njariñ ndax lan mën na la indil problème parce que bu fekkente ni rek la ma laa wax feneen foo xam ne mën naa am du sa jubluwaay est-ce que doo ci amee jafe-jafe kon li am solo mooy nekk jullit rek te mbokk yi est-ce que xam nga bala nga nekk dara da ngay nekk jullit ba pare bala nga nekk murit da ngay nekk jullit bala nga nekk tijaan da ngay nekk jullit tant que nekkoo jullit munoo nekk loola bala nga nekk xaadir il faut nga nekk jullit pour wax la mag ñi bi ñuy def yoon yet dañ ko daan def rek pour gën a diine ji gën a yaatu dégg nga Cheikh Ahmad Bamba mu ni fa kullu wirdin yuridil murida bépp wird boo xam ni taalibe bi yor na ko di ci kocceel li xadratillaahi ma nga la jume ca pays yàlla ba mooy wird woo ci jàpp di ko jëfandikoo comme na la ko
kala jox wérdu wa ni la dee ko defe comme noonu nee na mi wérdu woo moo lay wommat ba teg la ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci buntu sunu borom subhanahu wa taala mu présenté la borom bi diglu de nee na kullu wérdin bépp wérd moo xam wérdu xaadir moo xam wérdu tijaan moo xam wérdu murit moo xam wérdu layen moo xam bépp wérdu boo xam ne rek yore nga ko nee na yuridil murida moo lay def ki yàlla soxla nga dem ba nekk taalibe mooy ku nu yar mu ni li xadratillaahi moo lay yóbbu ca pays yàlla ba dem ba nga fees dell ak yàlla sawaaun moo xam wedd woowee nga yor intama ilal jaylaani day fa nekk weddu Seex Abdou Qadir Jaylaani aw intama di Ahmad Tijaani wala dafa nekk weddu Seex Ahmad Tijaani aw siwaahuma min al aqtaabi buñ ci mën a doon ci góor yàlla yi nee na buñ ci mën a doon nag ci góor yàlla yi bépp wird boo ci mën a jàpp rek mu yóbbu la ci yàlla nee na fa kulluhum ñoom ñépp ñun sëriñ yi yad'u li ñuy woote kat du dara lu dul kat ila taatillaahi rek nee na li ñu woo nit ñi dal doywul leen dara pour ñu topp yàlla sunu borom subhanahu wa taala comme ni ko yàlla bëggee topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seex Ahmad Bamba moo wax nee na fa kulluhum ñoom ñépp yad'ul muridina dañuy woo taliba bi ila taati rabbil arsi pour mu jaamu borom aras muy sunu borom subhanahu wa taala ay suma jaxati ni ko sunu borom subhanahu wa taala bëggee nag nee na wirdi wi kat loolu rek ci la lay womat nee na bil istiqaami dem ba nga jum nag dem ba nekk nit kooku sunu borom subhanahu wax naa inni jaa'ilun xalifatun fil ardi ak li taxan sunu borom subhanahu wa taala bind la nee na wirdi wi loolu rek la lay def mun nag waaye fala tasxar ahadan moom mu ci gën a yitteel bu ci saboote kaneen boo ci xeeb kenn jàpp ni tarixa bi nga nekk moo gën bi ci des Cheikh Ahmad Bamba ko wax kon boo nee du ma julli ci jàkkay tijaan wala jàkkay murit déggoo li njàngaleem Cheikh Ahmad Bamba nee na falaa déedéet tasxar bu musa saboote tasxar bu musa reetaan tasxar bu musa xeebaate ahadan kenn di ko won yaa ko gën minhum ci ñoom yeneen tariqa yi ci des wala tunkir bu leen weddi wala tunkir alayhim non allahu akbar ñu bari wares nañ ko dégg te toujours léeg-léeg nga dégg ñu nekk ci télé yi di xuloonte ci seen sëriñ yi wala nga gis ab tijaan du nu ngoon nawloo murit wala nga gis murit du nu ngoon nawloo xaadir mais déggal nee na wala tasxar ahadan bul ci musa xeeb kenn wala nga di ko saboote sinon nga di ko ñaawal wala tunkir alayhim bu leen weddi abadan mukk nag ñu jamono mën a mel lu la sa sëriñ wan bu mu tax nga contre wala nga weddi ka ci des waaye ndeysaan pëccëxoo rek mais jàngale sëriñ bi jàngalee tunu ko jàngalee tunu ko mukk xanaan kay topp rek sëñ bi julli na ci géej gi naaw na ci bato bi dekkal na ko dee loolu amul njëriñ jullit bi wala loolu amul njëriñ murit bi loolu amul njëriñ murit bi ndeysaan moom Cheikh Ahmad Bamba nag mu ne noo mën a mel na nga ragal yàlla
noo mën a mel na nga ragal yàlla. wallahi ndax nee na gis nga boo ragalee yàlla leneen lu dul yàlla ragal la. wallahi ndeysaan na nga ragal yàlla soo ragalee yàlla te jub leneen lu dul yàlla ragal la. moo tax mu naan fa xaysu ma taxafu ilaahuka al ahad bu fekkentee ne sag ragal yàlla rekk nga koy jox yax fawka dina la ragal kullu ahadin leneen lu dul yàlla yow dalay ragal. moo tax léeg-léeg ma ni booy wax nit mu lay tëkku walla mu lay tëru ngay tiit booba xamoo li xew. ki lay tëkku naa bu ma la jàppee moom donc walla laaj est-ce que di nga fekk suba walla déet. moom mënalul boppam dara bay mënal keneen dara ak comme ci mën a doon. ndeysaan moo tax bi ni gën ne xale léeg-léeg daan dégg ndeysaan xale yi ñu ko daan wax koo ci ni su ma la jàppee mu ne boo ma jàppee fu yàlla nekkul ndeysaan daggal wàcc ndeysaan ça veut dire que mënu ma jàpp fu yàlla nekkul ndeysaan. wallaay ndeysaan jàngale Cheikh Ahmadou Bamba bi lu am solo la lu am solo la ndeysaan. wallaay moom Cheikh Ahmadou Bamba moomu nag ndeysaan mu bàyyi fi juróom-ñetti xalifa bi mu demee léegi juróom-ñetti xalifa ndax nee naa la moom bi muy dem ci géej gi 1895 la mi ngi ñibbi si 1902 ndeysaan mais bi muy laxas di wuy ji boroomam le 19 juin 1927 ndeysaan fekk mission bi mat na nag contrat bi mu signé woon ak borom bi jeex na ndeysaan mu laa di laxas nag te rox gu sell ga moom Cheikh Ahmadou Bamba la di wujji boromam. wallaay tawam bu baax ba sëñ Modou Moustapha ñëw taxaw ndeysaan mu ne sama baay de xam naa moo ma ëppi at moo ma ëpp lu mën a doon waaye fi mu tegan tànkam daal duma ko teggi moom sëñ Modou Moustapha mu ñëw of njaboot gi yore li baayam yore woon ndeysaan moom sëñ Modou Moustapha moomu nag mu ngi gane àddina 1888 la 27 bi papaam demee rek waajuram mu daal di toog nag ndeysaan ëf rakk yi di doxal comme ni baayam daan doxale ndeysaan moo fondement jumaa ji moom sëñ Modou Moustapha nekkan jàmbaar nekkan jaamukatu yàlla doon ku sell nekkan ku dëggu waaye moom it bi bàyyim génne àddina moom sëñ Modou Moustapha toog na ci xilaafa gi fukki at ak juróom-ñett parce que le 13 juillet 1945 ci la sëñ Modou Moustapha wuy ji boroomam ndeysaan kon bu la nekk kan mooy sëñ Modou Moustapha kañ nga juddu nga ne mi ngi juddu 1888 kañ la génn àddina le 13 juillet 1945 ci la sëñ Modou Moustapha wuy ji boroomam mais bi mu demee ndeysaan ñaareelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba mooy Serigne Fallou ak sëñ Modou Moustapha presque ñoo maasee ci zahir ñoo bokk même at bu nu juddoo
sëñ Fallu ñëw ca xereñ ga ca xel mu rafet ma ndeysaan ca reetaan lu wan nga sëñ Fallu ku mën na jàngale wala ci li ñu wax ñu ni ndeysaan gis nga même bi mu daan jàngale code de la route sax yi nañ ko daan dégg ñu ne ni moom ni mu ko daan jàngale naa xamoo bu ne tekk nga ni am na nu mu ko daan waxee ci olof ndeysaan moom sëñ Fallu ndeysaan ca lewet ga bi sëñ Modou Moustapha demee ndeysaan mu daal di toog daal di àggale jumaa ji ndeysaan sëñ Fallu moo àggale jumaa ji moom nag mi ngi gane àddina 1888 moom sëñ Fallu mi ngi toog ci xilaafa gi 1945 moom jot na yàgg ci xilaafa gi parce que toog na ci 23 ans sëñ Fallu toog na ci xilaafa Seex Ahmadu Bamba 23 ans parce que 1968 ci la sëñ Fallu génn àddina ndeysaan moom it muy jàmbaar lool nag ndeysaan waaye 1968 bi mu génnee àddina sëñ Abdou Lahad ñàkk caaxaan ak aman fayda nga xam ne moo tere woon Tuubaa lu bari moo fa tere woon cigarette moo fa tere woon meesu ndeysaan sëñ Abdou Lahad ak bëggam alquran moo indi woon daaree kaamil moom sëñ Abdou Lahad moom mi ngi judd 1914 moom it toog na ci xilaafa gi ñaar fukki at ak benn parce que 1989 ci la sëñ Abdou Lahad wujji boroomam bi sëñ Fallu nelawee la sëñ Abdou Lahad taxaw mi ngi jël xilaafa gi 1968 nekk ci ba 1989 ndeysaan ci la sëñ Fallu génn àddina sëñ Abdou Lahad moomu nga xam ni 1914 la juddoon mais sëñ Abdou Lahad wax naa la ni la ku aman fayda la woon ku ñàkkan caaxaan la woon moo tax waxam ñépp ko daan soxla wax naa la ni moom bi mu toogee moom dañuy bale Tuubaa lépp lu fa nekkan ci lu kii moo ko dindi ña fa daan jaay po nag ña fa daan jaay cigarette ak jigéen ñi daan meesoog jigéen ñi daan xeesoog yépp moo leen mu wax ñu génne leen mu ne parce que dëkk bi loolu yelloowu ko mais ndeysaan moom bi mu génne àddina sëñ Abdou Khadir toog ndeysaan sëñ Abdou Khadir moom it mu ngi judd 1914 moom nag yàggul ci xilaafa gi benn at la toog rek génn àddina moo nekkan imaamu Tuubaa ndeysaan ku mën na jàng alxuraan ndeysaan lu jafe xalifa bu nekk imaam mais nekkan imaam daan noddu daan jiite moom sëñ Abdou Khadir ndeysaan mu ngi jël moom xilaafa gi bi muy toog 1989 mais 1990 ndeysaan mu làqu wujji borom moom yàggul benn at la toog mooy bàyyi sëñ Bass Abdou Khadir porte-parole mooy waajuram ndeysaan sëñ Abdou Khadir bi mu génnee àddina sëñ Saaliwu moo toog borom xel koom sëñ Saaliwu mu ngi juddu le 22 septembre 1915 ndeysaan borom xel koom moo dajji woon xel koom ndeysaan borom mbay ma ndeysaan ki doon wax ni lu dul yàllaa ko yonentu aw ma ci wax aw ma ci xalaat sëñ Saaliwu daawoo dégg mu wax du politique wax daw moom daal mu ni lu dul yàlla du yonent bi daal aw ma ci defar aw ma ci yàq wallaay ndeysaan sëriñ Saaliwu Mbàkke moomu toog na ci xilaafa gi fukki at ak juróom-ñaar parce que mu ngi ko jël 1990 mooy bi sëñ Abdou Khadir nelawee ba 2007 ci la sëñ Saaliwu génn àddina le 28 décembre 2007 ci la sëñ Saaliwu ndeysaan laxas wu ji boroom après El Hadj Baara ñëw toog El Hadj Baara moom mi ngi judd 1921 moom it def na ci xilaafa gi ñetti at parce que moom it mi ngi génn àddina la 30 2010 ndeysaan moom El Hadj Baara
mais Alaaji Baara moomu bi mu génnaat demoon Sëñ Sidi Muxtaar ndeysaan ca baatin ba ca maandu ga ca dal ga moom mi ngi judd 1924 ndeysaan moom nga xam ne benn la rek bi mu toogee xilaafa dañuy bëggatuma fi dégg ay tijaan ak murit ak xaadir ñëpp ay jaami yàlla lan bëggatuma fi dégg ñaari tabaski ñaari korité moom Sëñ Sidi Muxtaar ndeysaan jot na toog ci xilaafa gi juróom-ñetti at nag parce que moom mi ngi toog 2010 ndax 2010 ci la Alaaji Baara nelaw Sëñ Sidi moom it nekk saan nekk fi ba le 9 janvier 2018 dégg 2018 Sëñ Sidi daal di laxas ndeysaan bi mu laxasee nag Sëñ Muntaxa daal di toog Sëñ Muntaxa mi ngi judd 1930 ndeysaan jàmbaar ku nangoo joxe lépp lu xew rek ci réew mi mu yëkkati alalam joxe mbokk yi bu ko defee loolu lañ leen indi leen ci wàccaayu màggal xam naa bu ko defee ñu wàcce suñ kàddu di wax ni ñiy demit fa ngeen jëm ngeen xool ña fa nekk sëriñ bi de li mu jàngale mooy yar ak teggin muy Cheikh Ahmad Bamba yar ak teggin la jàngale ba murit day am yar day am teggin du teggin du respect dem ba ci jumaa ja di senep du respect l'islam mayu la nga dem yoroo njàpp di dugg ci jumaa ji wala nga nekk ci biir jumaa ji di lekk wala nga nekk ci biir jumaa ji di wax kon yow mi màggal yi nga góorgóorlu bu baax te xam ne da nga fay dem pour jaamu fa yàlla da nga fay dem pour wut fa ngërëmal yàlla kon wóoru fa am merum yàlla waaw Tuuba barab bu tedd la barab bu sell la barab bu yiw la borom pàkk ba moo ko jëndal boppam ndeysaan gor ko ndeysaan sunu borom moo ko doon jaay mu jënd ko moo ko goral boppam lu baax lu sell rek lu set moom la fa bëgg murit dëgg day set murit dëgg day yiw murit dëgg day teey waaw waaye murit du ni murit ngay dox di mbëkki garab waxunu murit ngay dox di sol ay sagar déedéet murit dëgg day nekk nit ku yiw nit ku dal nit ku sell nit ku nangoo liggéey nit ku nangoo jaamu yàlla loolu mooy murit mbokk yi loolu la leen indi leen ci wàccaay màggal doon ci waxtaan ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu xam naa ñu santaat mbokk jullit yi ñu jàkkaarloo woon rek ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay nekk rek ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm lépp loo xam ne jub na ci mbaaxu sunu borom la lu dul noona ci mata di doomu aadama la ñoo ngi nuyuwaat xalifa seen roy di ñaanal Sëñ Muntaxa yal na ko yàlla dolli wér ndeysaan doole guddal fanam mu yàgg uuf njabootu Cheikh Ahmad Bamba gi radiyallahu anhu ñoo ngi nuyoo nag ñëpp rawatina di dem ba monument cité Alaaji Malick di nuyu sama xaritu bopp koo xam ne kenn la ci man muy sëñ Assane Jaxate sëñ Assane maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar demagoo Touba booy dem bul ma fi bàyyi dégg nga kañ ngay dem ak booy demit bul ma fi bàyyi sëñ Assane maa ngi lay nuyu baax di la ziara su ma génnee foofut maa ngi dem ba Ouest Foire di nuyu soxna Aysatu Ndooy Fall soxna Aysatu Fall Ndooy maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziara maa ngi lay jox sa wàccuwaay di la wax màggalu jàmm dem ak jàmm ñëw ak jàmm ñoo ngi kontaan ñoo ngi bég lool nag it ci yow bu nu génnee foofa di dem ba lycée Wakaam moom it di nuyu sëñ Habib Amar sëñ Habib maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziara yéen a ngi ci wàccaayu màggal yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mais duñu bàyyi nag duñu fàtte sunu yaayu bopp mel ni yaay Adja Seynabou Kane ci Padoua Sopris yaay Adja Seynabou Kane sa doom a ngi lay nuyu mi ngi lay ziara maa ngi lay ziara ci safar bi katmiya bi maa ngi lay ci ziara bu baax a baax yaay Adja Seynabou Kane ku baax la yaay Adja Seynabou Kane boo ko ne lan nga mu ni man taaliba Cheikh laa koo gëm mu ni Cheikhu Tidiane yi koy bëggee mu ni Cheikhu Tidiane yi yaay Adja Seynabou Kane ñoo ngi lay ziara di la jox sa wàccuwaay mbokk yi di wàcce foofu kàddu gi rek lu jub ci sunu boroom la lu dul noonu mata di doomu aadama la in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah